إن الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه ومن والاه السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi ziyaare ñëpp di leen baalu àq te di leen ko baal di ñaan yàlla suñ borom mu boole ñu jéggal ñu àtte ñu ci yërmandeem te bari ñoo àtte ci maandoom dooli ñoo saxal ci lislaam ak musal ñu ci seytaane ak i pexem di ñaanal bu baax suñu xulafaa yi yàlla yàggal leen fii lool te wér ñaanal ayima yi ñaanal borom xam-xam yi ñaanal itam suñu wayjuli yàlla yàggal leen fii bu baax a baax a baax ñi ciy dund ñi seen wayjule noppalu yàlla dool leen yërmande fañ nekk xam naa fas yéene rek jéem a barkeelwaat tuuti ci tabaski gi rek ji ko jaamoo yàlla incha allah. tabaski nag buñ ko waxee rek xel yëpp dañuy dem ci benn jaamu yàlla bu màgg boo xamante ni si yàlla la neex mu boole ko ci ay yeneentam yi yenent yooyu nag bokk na ci yenent bu màgg boo xamante ni si bokk na sax ci ulul azm mina rusul juróom yenent yi gën a jiitu gën a siiw Seydina Ibrahim mii da cee bokk Seydina Ibrahim nag di borom wàccuwaay bu màgg a màgg a màgg ndax ci moom la sax arab yi ak li ñuy wax yahud yi nga xam ni ca débbi ba nit ñu baax lañu woon ñoom ñëpp ci moom lañ sosoo jaare ko ci Seydina Ismail mi nga xam ne moo gën a ci moom la tabaski gi jaare ak Seydina Ishaq yàlla leen yàlla dooli tawfiq Seydina Ibrahim moom nag la yàlla yónni woon ci barab histoire bu gudd la waaye mu tàmbalee wàcc foo xamante si xërëm lañ doon jaamu ba ci baayam sax bokkoon ci mu leen daan ci waar naan leen nu ngeen di demee di jaamu loo xamante ni si du dégg du gis bu doon taw sax day taw ci kawam ngeen koy def yàlla waaye ñoom ñu féttartiku rek loolu naqari leen lool bala ko ca fekk ko ca ndax buur ba dem na ba bëgg koo dugal ci taal ko yàlla génne ko ca ñu ñëpp xam nañ ko yaa naaru kuuni bardan wa salaaman ala Ibrahim ca loolu noonu nag bi mu ca yàggee ca la génnee gàddaay ndax yàlla moo ko waxoon alam takun ardullahi wasi'atan fa tuhaajiru fiha xanaa du buñ leen naree bu noxatal fenn rek mu metti ci yéen dem leen ngeen xooli feneen ngeen gàddaay fa ndax suufu yàlla si yaatu na ci la defee na ay gàddaay yu yaatu dem na Sham dem Misra muy Égypte tey ba la ca topp ca ànd ak soxnaam su njëkk si nga xamante ni su moo tudd Saara ginnaaw gi nag la jël soxna su tudd Haajara nga xam ne jaamu Saara boobu la woon kookoo jul Seydina Ismail nettali boobu yëpp bu ñu demee ci alquran karim suratu Safat lu ko tàmbalee ci fa basharnaahu bi xulaamin xalim ba wa fadaynaahu bi zibhin azim da ngay gis diggante boobu yëpp loolu diggante boobu la fay nettali nga xam ne bi mu ñëwee wax ko doom ji yaa bunay inni araa fil manaami anni asbahuk fanzur maazaa taraa qaala yaa abati if'al maa tu'mar satajidunii inshaa allahu mina saabiriin nga xam ni daanaka ba mu ñëwee nettali ko ni ko yow kat sama doom yàlla suñ borom moo ma jox ndigal nii la naa la rendi waaye gis nga doom ja moom it mat lool doom ja ni ko loolu koy bàyyi amul loon ci teg baat defal li la yàlla digal waaye nag foofu am na waxu ko defal li nga bëgg waaye daf ni ko defal li la yàlla digal nga xam ne bu ma ko temps bi mayee dinaa ci xaw a def tuuti commentaire kon mu nangu loolu seytaane nee na jaar na ca yaay ja tamit yaay ji ni man awma ci baat kon nag jullit bi saa bu jotee ndigal bu jógee ci boromam mu am kilifa muy yàlla nga xam ne moo jiitu ci kilifa yëpp zalika bi anna allah mawla allazina amanu ak atiu allah wa atiu rasula ulil amri minkum kon yàlla bu xasee ba digle jullit bi amatul lu muy calcul wa ma kaana li muminin wala muminatin isa xada allah wa rasulu amran an takuna lahumul xiyaaratu min amrihim kon bu yàlla xasee ba digle rek jullit bi amul lu muy réagir waaye nag gis nga tamit doom ja maanaam waxu ko it fal ma tuumar la ko wax sama baay yaa abdi it fal ma tuumar sama baay defal li la yàlla digal waaye waxu ko li la neex waaw ndigal tamit booy jox tamit da ngay def li yàlla digal waaye bul digal nit ñi lu naqari yàlla ndigal li neex yàlla moom la ñuy jëfe kon noonu nga xam ne lépp rek comme ni ma koy waxee lu gudd la dama koy tënk rek waaye Haajara moom bi ku ko Seydina Ibrahim bàyyee foofu àll boobu nga xam ne tey moo nekk Màkka nga xam ne amul woon dara
ak doomam jooj di Ismail nga xam ne mooy maamu sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di maamu arab yëpp ci foofu noonu yi ñuy def tey ji màkka gee yëpp foofu noonu mooy cosaan li ci daw safaak marwaak sànni jamraak ndoxub zam-zam ba fa ballak yooyu yëpp mu ngi doxoon ci diggante yaay jooju ak doomam ju tedd jooju. léegi ginnaaw gi nag Seydina Ibrahima bi mu fa dellusee ci la ko yàlla suñu borom defalee mu gént te gént yeneen te ku ne xam na ni dëgg la amul sikk saak suñu borom ni ko sa doom ji kat li nga koy bëgg-bëgg lim lay neex kat digal naa la boo xëyee nga rendi ko. ndeysaan xam nga loolu lu diis lu koy la nga am benn doom bëgg ko lool yàlla ni la rendi ko waaye Seydina Ibrahima moom tegu ca baat fas yéenee jëfee ndigal li. jataay yi ñuy xaw a amal spécialement ci tabaski bi rek ñu jéem cee barkeelu rek doonte tabaski moom ni ma ko doon waxee nekkul lu bees ci nit ñi waaye nag wa zakir fa inna zikra tanfa'ul muminin di fàttali rek ki xamoon gën a xam ki musul woon a xam itam ci tuut tànk yi teewlu ñu xam ni tabaski dëgg la lekk geek naan geek sol yëreek yooyu yëpp baax na ndax nag feet la nag feet tamit des koy jëmbal waaye nag li ñuy wax naan nekk ci cool yi itam xam li waral cool yi da koo gën nekk ci xam bu baax ndax tabaski daa neex rek ñu xëy nii rek di lekk di naan rek déedéet waaye loo gis ci àdduna rek dafa am taarix dafa am histoire bu ko waral loolu nag la ñuy jéem a tënk rek as tuut suñ ci xam di ci jégalu waroom yi xam-xam yi xam naa di ñaan ñu gën ñu koo defaral incha allah. nangu googu noonu ñu nangu nattu bi tàmbale ko Seydina Ibrahim mi nangu li ko yàlla digal ak doom jëm yi nangu li yàlla digal baayam mu fas yéene koo jëfe bañ a teg baat ci ndigalu baayam ak soxna sa ca nga xam ne si tamit ba mu xamee ni ndigalu baayam la amu ca baat lépp mu teg ko ci yàlla moo tax suñ borom nangu leen xam ni réussir nañ nattu bi mu weccee ko am xar ma nag am na ñu wax ni Jibril moo ko jëlee àjjana indil ko remplacer ko nga xam ne moo waral kon tey xar mi ñuy indi kon nit ki balaa muy rendi xar mi na bàyyi xel ni ndekatekat tëbul nii rek di rendi waaye li war a dëgg-dëgg mbir mi mooy daa am koo xamante ni si yàlla da koo digal tegu ca baat wala ñett ñoo xamante si yàlla moo leen boole doo digal leen teguñu ca baat muy kilifa ga am kilifa baax na waaye kilifa tamit boo ko xasee ba am mu mat bu la digalee da ngaa war a def te doo ci xool dara. kon daal jullit bi lépp lu ni ko yàlla ko wax muy alquran moo ko digle yenent bi sallallahu alayhi wasallam xadis bu wér ak képp koo xamante ni si war bokk na ci ulul amri minkum muy niti yàlla yi nga xam ne ñoo leen topp ci yoonu yenent bi suñu wasila yi bu boobaa jullit bi na ko jëfe te bañ cee am lum ci calculer ndax njëriñam la waaye itam bu ndigal xasee ba wàcc nit ki bañ a am lum ci calcul daal koy jëfe waaye ndigal la itam na tegu ci li yàlla bëgg waaye nekkul nit ki day digle loo xam ne du neexu bakkanam la rek ñi ñi war ko cee topp waaw kon daal loolu ak ay mbir la yoo xamante ni si nañ ko bàyyi xel ci tabaski gi bañ a topp rëj gi rek na ma ko waxee xar yi ñaata lay jar ak soble saak maanaam pombiteer baak yooyu yëpp baax na waaye xam lan moo waral mbir mi ba buy dem mu yóbbaaleel la ay tuyaaba loolu noonu maanaam lu ci mat a bàyyi xel la ci bis bi ñoo xam ne du bisu feesal biir rek waaye bisu feesal pas-pas la bu baax a baax ci suñuy xol ak suñuy xel. kon xam naa ñu taxawandeegul foofu incha allah bu ñu ko jot gi mayaatee bu ñu ñëwee nag indi as dara ci wàllum rendi ak bis ba yiñ ci sopp ak bu ca xajee ñu julli gi yal nañu yàlla dimbali bu baax a baax yombalal ñu tabaski gi bu baax a baax yàlla dimbali ñu bu baax a baax bu ñu mënta mel ni Seydina Ibrahima ak Seydina Ismail itamit ñu jege leen bu baax ci nangoo jëfe li ñu yàlla digal nangoo itam muñ nattu yi nangoo itam bu baax a baax di digle lu baax tey tere lu bon te yàlla suñu borom dimbali ñu bu baax a baax musal ñu ci pexey seytaane ñu ngi baalwaat ñëpp àq te di leen ko baal di jéggalu ñëpp lu ci jub suñ borom lu ci dëng ngeen jéggal ñu ko rek in uridu illa al-islaha ma stata'tu wa ma tawfiqiya illa billah wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu